mbokk yi ñu si fii ci Touba Allemagne TV ñu ngi fii kër Baye Sidy Diop ñu leen ko waxee woon sànq tey nag ñu ngi jënoo ki nga xamante ne si doom la ci sëñ bi nga xamante ne si mën nañ ne mi ngi doog a teew ci màggal Touba gi dinañu ko wax ay kàddu wante dinañ ko wax ci yeneen kàddu yoo xam ne xam naa ni mbokk yi nga xamante ne ñu ngi Allemagne dina yomb ci ñoom pour ñu mën koo dégg ngir mën a xam moom lan la bëgg a wax dañ koy daal di tàmbalee laaj rek bu ko defee xam naa sëñ bi dina ko kiiwal moo bu ko defee mu wax ko ci langue Allemagne mi ngi tudd Soxna Ami Diop ñu bëggoon mu wax ñu moom nan la dundee màggal gi laataa mu doon ñëw fii Sénégal nan la ko doon dundee Allemagne. Maggelerfahrung in Deutschland habe ich größtenteils über Chœur Cher in Vollersode. Es ist ein Verein in der Nähe von Bremen. Und da haben wir die Festivitäten gemacht, weil natürlich viele Leute, viele Murid auch in Deutschland leben, die nicht die Möglichkeit haben, nach Senegal, nach Touba zu kommen, um es hier zu zelebrieren. léegi ñu bëggoon nga wax ñu tamit tuuti ci li nga xamante ne si moo ko motivé pour mu ñëw Sénégal pour mu décider ren ñëw màggal si ak lan la ci dégg ak lan moo ko motivé pour mu gën a mën a ñëw. Ich wollte es unbedingt einmal sehen und ich war heute Morgen auch schon bei der Grand Mosque Touba und das Gefühl, was man hier bekommt, die Verbundenheit, die man bekommt, das, was zelebriert wird, nämlich dass Cheikh Ahmadou Bamba losgegangen ist und schon wusste, er gewinnt und er wird allen Leuten so viel geben. Jede Person hat einen Teil an dieser Moschee und an diesem Ort. Und er hat allen Leuten von Senegal, natürlich den Murid, aber eigentlich allen Leuten von Senegal so viel Kraft, so viel Selbstbewusstsein gegeben. Und dieses Gefühl kann man, glaube ich, wirklich nur bekommen, wenn man hier ist. Soxna Ami ba loolu yëpp weesoo nga wax ñu tuuti ci sa xalaat ci li nga xamante ne gis nga mouridisme bi di ko doxee lan la ci xalaat ci doxalinu mouridisme bi. Ich finde Mouridisme wunderbar. Natürlich, ich bin auch Jaichfall, aber also auch ich folge Cheikh Ibrahim, aber an sich, ich finde es eine wunderbare Bewegung. Es ist sehr offen, es ist sehr liberal, genau so wie, glaube ich, die Basis von ganzem Islam ist. Leute in Empfang nehmen, Leute einbinden und ein guter Mensch sein. Und darum geht es. Es ist die Basis, was dieser Glauben ist, und das wird hier gelebt und das spürt man auch. Das spürt man mit allem. Alle dürfen mitfeiern und das ist, was Mouridismus so besonders macht. Das ist so einzigartig und ja, so lebenswert und folgenswert macht. comme doxalinu mouridisme moom bu fekkente ne Touba lañ koy doxalee fépp foo xamante ne murid mi ngi fa am na doxalin bu mu fay doxalee boo xam ne day mucc ayib lan moo ko gën a marqué ci lu mu gis Touba ci yoonam bi. Auf jeden Fall die Grand Mosque Touba, auf jeden Fall, und die ganzen Menschen, alle die kommen und ja, einfach die Energie. Alle Menschen bringen was mit, alle wollen hier sein, alle unterstützen, alle bringen zusammen, damit alle essen können, damit alle feiern können, und dieser Zusammenhalt, der ist etwas Besonderes, und der ist ja auch was Besonderes zu Mouridismus, und das ist, was Cheikh Ahmadou Bamba uns gegeben hat und was wir zelebrieren müssen, nicht nur an Magal, sondern jeden Tag, und wo wir kämpfen müssen, dass wir alle zusammen uns nach vorne bringen. Soxna Ami suñu dernier laaj rek ñu bëggoon tamit mu wax ñu bëggoon tamit mu wax ni tuuti ginnaaw bi mu amee waajur boo xamante ne dafa fës ci yoon wi nekk Baye Fall boo xamante ne ñëpp dañ koy roy lan moo ko gën a neex ci qualité yi nga xamante ne waajuram bu góor am na ko. Meinem Vater schätze ich sehr, dass er so offen ist für alle Ideen. Ich bin in Deutschland aufgewachsen, ich habe einen anderen Hintergrund, ich habe ein anderes Verständnis, auch als Frau, und er ist sehr offen und hat mich auch nach langer Zeit,
wo ich nicht hier war, aufgenommen und mir gezeigt und setzt sich mit mir hin und erklärt mir, wie das Land funktioniert, wie die Religion funktioniert, die Geschichten. Und ich freue mich so, dass ich lernen kann und dass er sich diese Zeit nimmt. Und nimmt er sich für jeden, er schaut sich jedes Problem von jeder Person einzeln an und entscheidet nicht, was würden andere Leute denken, sondern was ist das Richtige zu tun. Und ich glaube, das ist das Wichtigste. Darum geht es in Muridismus, darum geht es im Islam, das Richtige zu tun. Und diese Entscheidung trifft er und das schätze ich in einem. man de li may tàmbalee mooy santaat yàlla rek alhamdulilah ala kulli haal ndax li mujj wax moom wax dëgg yàlla sori na ci man lool ndax boo amee tout tànk fële ci réew yële mu dem ba ne vraiment won nga ko tolérance yaa ngi koy déglu di ko tegtal di ko gindi di ko wanu yoon di ko xëcc ci li nga xam ne jàpp nga ne mooy li gën di li ñu Sëñ Tuubaa jàngal di gëm yàlla di liggéey gëm yàlla nag moom daanaka gëm sa bopp la liggéey mooy tamit bëgg sa bopp moom loolu mu certifié ma ko tey loolu moom sori na ci man lool la ca des it mooy li mu gis fii ndax xam nga ne ku xam fi ñu dëkk Baay Faal ga gone nekk fa ne la dama bëggoon ñu fajaru dem ca jumaa ja siyaare barabu sëñ bi ba ko wax ay wax dëgg yàlla sant yàlla 5 heures du matin nga jóge ko fii Baay Faal gi ndax moo ma ko wax ne ma nañ dem rek ba ne ko lu tax nga bëgg mu ne bu ma jógee Allemagne ba fii naaw 6000 kilomètres dama bëgg a dem ca jumaa ja ñu ne ko tee ngaa toog de mu ne déet man ci bés bi laay dem ca jumaa ja xëy fajaru ñu ànd dem ca jumaa ja biñ duggee la ngay sentir ku fa dugg rek ko xam billaay Sëñ Tuubaa daal amul morom Sëñ Tuubaa amul morom lim ñu wax nañ ko defal rek dañuy sant yàlla te sant ko waaw lii ab exemple la billaahi exemple la ku ko xamul xamoo rek ku xam fële na mu mel na réew moom mel yàlla may la fa nit mu topp la di la déglu te déglu boo xam ne forcé woo ko ci lenn waxal na ko boppam forcé wu ma leen ci lenn dama leen naan rek yàlla man waaw sant rek waaw sant rek lim fi gis mooy li nga xam ne mooy nii ñu ànde lu doy waar la ci moom ñëpp di ñëw ñëpp bëgg a bokk ku nekk li nga am nga indi ko nee na loolu la àdduna si war a def àdduna si loolu la war a xool àdduna si loolu la war a jàngal maanaam Sëñ Tuubaa jàngal nañu lépp Sëñ Tuubaa jox nañu lépp wan nañu lépp ñun ñoo war a xool bu ñu xoolee rek dinañ dem na Sénégalais yi xool xool li ñu Sëñ Tuubaa wan lim ñu jàngal li tax ñu dof ci maam Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Ibra Fall dafa teg Sëñ Tuubaa fu ko kenn tegul ñu am li mu am waaye ñun ñiita buñ tegoon maam Cheikh buñ tegoon Sëñ Tuubaa fi nga xam ni maanaam fu ko kenn tegul kon billaahi dinañ gis ne lépp day yomb ci ñun problème yi ñuy am nii ci suñ société bi di ko wax lépp li ñuy wax ci suñ société bi bu dañoo xaw a jeng rek buñ toppoon Sëñ Tuubaa billaahi wallaahi taalaay danañ am lépp dinañu yomb te kon àdduna sépp dina ñëw fii parce que Sëñ Tuubaa li muy waxantuwu ko yàllaa ko jox lépp nañ topp ci kii waaw nañ ànd ak moom nañ ko déglu te nekki taalibeem Sëñ Tuubaa nag mooy def li nga xam ne Sëñ Tuubaa dañu koo digal waaw loolu daanaka la fi tënk rek lim fi tënk lépp mooy loolu gis naa fi loo xam ne amul fenn te li muy tuut nag tukki na wax dëgg yàlla ndax jànge na Allemagne jóge Allemagne jàngi Amérique jóge fa dem Australie dem Nouvelle-Zélande bu yàggul dem na Argentine ñëw na Afrique donc kon kooku lu ma tuut wër na te gis na leneen lam gis lépp nag loolu kiiwul bërëm lu ñëwee fi gis na kii mooy Sëñ Tuubaa lii ab day nekk ay exemple yoo xam ne toujours dama koy wax gone yi may àndal di liggéey dañoo am li Sëñ Fallu wax dafa nekk lu am doole li dañoo am lu kenn amul nañ leen ko topp nañ leen ko gëm
ah loolu mooy mbir kenn du yow Ibra Fall Cheikh Ibra innakal kamal xat faxtu rijal góor yàlla yombul la saltak lil jamal Ibrahima Fall lam yazal yaay lamp ngëneel bi Bamba taal yaram bi naam Fall yow la Bamba wan kaw saraag gi naan géeju leeri yaa ko naan mbër yëpp nga boole daan te Fall ti tëruwuloo sëgg benn sigi benn borom yàlla mbaa jàmm ngam daa bay maam sëy na bu njaay moo wande kenn du yow Ibra Fall Baay Fall mooy lu doyu waar mooy tudd turu yàlla ji ba muy xotti jaww ji di yëngal arasa kursiyu Baay Fall mooy jëfe ndigal mooy joxe te kenn du ko laaj Baay Fall bu dëgg te wóor këram mooy àjjanay firdawsi ñu roy ci Sidi Diop mi Baay Fall bu wóor la jooy yi mat na tey bésu mbégte la nañ ko sante kenn du yow Ibra Fall Cheikh Ibra innakal kamal xat faxtu rijal góor yàlla yombul tey loolu jërëjëf yaa nag reetaan fi mu ne nii moom li ci des jaratul jooy bége waaw am na WhatsApp waaw. juumoo si parce que maa ngi koy xool léegi si moom. gisoo Seydou bi rek laa gis yow gisuma sa bopp.